xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. From Investing Sénégal démb la doon am ak tey jii di juróom-ñetti fan ci weeru octobre atum 2025 président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na fa yëkkati ay kàddu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. waaye moom mi nag daal mi ngi xamle ci démarches yi nga xam ne daan nañ koy am ci ab installation bi nga xam ne agence de promotion des investissements et des grands travaux de l'État APIX daal na koy amal mu ni loolu yi nag daal dinañ ko présenter ngir accompagner nag daal ab guichet unique boo xam nag daal dafay jëm ci wàllum digitalisation complet de toute la procédure. waaye nag daal ba tey muy wax ni mi ngi invité nit ñi ngir nag daal ñu daal di visiter exposition en mars de Froum où toutes les équipes de l'APIX sont mobilisées pour vous connecter aux opportunités d'investissement, de même que l'ensemble du gouvernement ici présent est pleinement engagé à vous apporter des réponses diligentes à toutes vos sollicitations. ba tey loolu yi démb di ab xew-xew kon boo xam ne amoon na APIX daal koy organiser ci réewum Sénégal mu nekk nag bii nekk ñaareel yoon ñu koy def waaye Arabie Saoudite nekkoon ñi nga xam ne ñooy invité d'honneur yi comme ni ko président waxee xamle tamit relation yu am solo yi nga xam ne am nañ ko ak ñun waaye ba tey tamit daal mënu ci occasion bépp ci la ñuy féliciter sax directeur général bu APIX di monsieur Bakary Sega Bathily ci nag daal ak équipe am bu am solo boobu yi nga xam ne am nañ ko di def liggéey bu am solo ci boobu leen mbir ba tey nag daal muy wax ni le premier ministre Ousmane Sonko daan nay woote ab renaissance africain boo xam nag daal dafay fondé ci lu jëm ci wàllum retour aux racines culturelles une gouvernance rigoureuse et une gestion responsable des ressources lors d'un panel tenu dans le cadre de From Investing Sénégal. waaye ba tey ci loolu yi nag daal muy wax ni madd bii nag daal mi ngi affirmé bu baax a baax renaissance bi nga xam nag daal dafa war a weesu rek li nga xam ne moo di ay wax ak yooyu waaye dafa war a nekk nag réalité boo xam ne bu concret lay doon loolu di ay kàddu yoo xam ne jiitu réew bu Sénégal daan na koy yëkkati ba tey ci loolu yi le premier ministre moom tamit daan nay def ab déclaration ci boobu la mbir moom le premier ministre Ousmane Sonko nag daal bi mu jëlee kàddu daan nay wax daal ci boobu la mbir bu baax a baax di fàttali nag daal renaissance bi nga xam ne nag moo war a impliqué ngir ñu war a reconnaître bu baax a baax histoire bu riche bi nga xam ne am nañ ko waaye parfois tamit ñu koy ignorer waaye tamit daal di utiliser sax li nga xam ne moo di l'Égypte antique ak empire di Ghana wala sax Mali waaye tamit di souligner bu baax a baax nécessité bi nga xam ne am nañ ko ngir retrouver suñu repère historique yooyu loolu day kàddu yoo xam ne le premier ministre Ousmane Sonko daan na koy xam ne ci plan économique bi nag le premier ministre daan nay def am mise en garde ci li ñuy wax wàllum gaspillage maanaam yàq ci ressources naturelles yi nga xam daan nañ koy am waaye failles yi nga xam ne dafa am ci gestion publique yi nag daal di dénoncer bu baax a baax ci li nga xam ne nag moo di jàpp na ni ay richesses yu ñu am yëpp nag daal teewul Afrique daal di nekk dëkk boo xam ne kon ci àdduna bi dafa nekk nag daal des ginnaaw bu baax a baax ci wàllum transformation yu ni mel waaye nag daal ba tey comme ni ñu ko waxee mi ngi woote nag daal ay réformes économiques yoo xam ne nag daal yu profond lay doon moom le premier ministre Ousmane Sonko waaye lu jëm tamit ci wàllum sécurité ak enjeu majeurs yi nga xam ne daal daan nay fàttali ni Afrique nag daal daan nay touché bu baax a baax ci ay conflits internes yoo xam ne daan nay am moom mi daan nay ñëw tamit ci mbirum franc CFA moom le premier ministre Ousmane Sonko jàpp nag daal am na ab taxawaay bu am solo boo xam ne war nañ koo am te suñu autorités yi dañoo war nag daal jël seen ay responsabilité ci moomu leen mbir bu baax a baax loolu day kàddu yoo xam ne le premier ministre Ousmane Sonko daan na koy xamle. ci mbirum det kase yi ki nekkoon jiitu réew bu Sénégal Macky Sall daan nay lancé ab offensive juridique daal di contesté kon accusation yi nga xam ni dañ koo teg ci ndoddam ni nag daal dafa falsifié li nga xam ne moo di dette bi di dette publique bi loolu nag daal mu jàpp ni du dëgg ngir nag mu daal défendre bilan wam observateur mu joxe information bi mi nga xam ne ni Macky Sall nag daal nay jël ab cabinet daal leen ni mandaté muy ab cabinet d'avocat international ki yooyu coordonné nag di maître Pierre Olivier Chir waaye nag daal loolu yi ay experts financiers daal lañ ciy bokk ngir nag réclamer accès ci documents yi nga xam ni ay document carré la ci même source ba tey nag daal ñi nga xam ne démarche boobee ngir concrétiser mardi 7 octobre par l'envoi des 2 courriers officiels au ministre des finances Cheikh Diba ak président de la cour des comptes Mamadou Faye Macky Sall nag daal nay réclamer li nga xam ne nag daal moo di rapport boobee nga xam ne mooy rapport l'inspection générale des finances IGF document bi nga xam ne nag daal mooy document bi nga xam ne mooy document de base bi nga xam ne nag daal moo ñëral yooyu li audit cour des comptes sur les finances publiques période 2019-2024 ba tey kon Macky Sall nag daal kon mi ngi xam leen ni kon daal nay jël ay matuwaayam ngir mu moomee daal di mën a leer ci ni mu gën a gaawee comme ni ma ko waxee woon Diomaye Faye nag daal nay wax ni dafa bëgg ab ci li nga xam ne nag mooy ay financement yu toll ci 1,7 milliard de dollars ngir nag daal ci wàllum technologie bi ngir mën a propulser le Sénégal
ci li ñuy wax nag dans ci ère numérique. Le président Bassirou Diomaye Faye ci forum Sénégal bii nag daal forum Investing Sénégal daan nay woote nag communauté internationale bi ñu daal di soutenir li ñuy wax nouvelle technologie de 1,7 milliard de dollars loolu nag daal ngir développer ay infrastructures numériques comme ay data center cloud souverain, former les talents locaux et stimuler l'innovation nationale. ba tey moom mii nag mi ngi souligner les réformes économiques ak sax juridiques yi nga xam daan nañ koy engagé jamono ji kon ci ay code fiscal douanière du travail et des marchés publics, adaptation des lois sur les PPP et les zones économiques spéciales pour attirer les investisseurs. ba tey rek daal moom njiitum réew mi nag daal ba tey ni ngi wax daal dafa bëgg Sénégal nekk ab hub numérique et économique compétitif au cœur de la ZLECAf, zone de libre-échange continentale africain. kon ci loolu li ci la ñuy jàllee daal di dem ci beneen xibaar ginnaaw bi nga xam ne daan nañu génn ci loolee FIFA Abdoulaye Seydou Sow daan nañ koy sanctionné malgré victoire bi nga xam Sénégal daan na koy am ci digganteem ak RDC Congo. La commission discipline de la FIFA daan nay annoncé ab série de sanctions liées aux éliminatoires mondiales 2026 dont celle visant le Sénégal. Abdoulaye Seydou Sow, dirigeant membre de la commission de développement d'instance mondiale, écopé de 2 matchs de suspension et d'une amende de $5,000, environ 2,8 millions de francs CFA. loolu nag daal kon moom Abdoulaye Seydou Sow moom lañ koy daan ñaari match yoo xam dañ koy suspendre ak 2,8 millions de francs CFA yoo xam daf koy fay ngir comportement bu mu am boo xam ne daal dafa violer les règles de fair play conformément à l'article 13 du code disciplinaire. maanaam kon daal dafa violer règle yi nga xam ni article 13 bu code disciplinaire moo daal di wax. Salimata Dieng lañu dàq ci présidence ginnaaw ab poste bu mu daal di def loolu daal di critiquer nag session de la jeunesse au sein de Pastef. La présidence de la République daal na daggal fonction bu Salimata Dieng, secrétaire général national de la jeunesse patriotique du Sénégal JPS, ginnaaw bi nga xamee nag daal moom mi mooy chargé de la mission présidence de la publication JPS chargé de la mission à la présidence après la publication d'un poste jugé critique envers la session des jeunes dans le parti Pastef. moom mi nag daal ci ay kàddu yoo xam ne daan na koy yëkkati daal di koy tudde sax Pastef entre négligence de la jeunesse et oubli de certains militants. La militante de 30 ans daal dinay woote ngir nag daal ñu daal di impliqué bu baax a baax xale yi ci mbirum réew mi ni ñu koy yoree, waaye tamit daal di dénoncé bu baax a baax lu mu jàpp ne ab marginalisation la boo xam ne nag daal dafa am ci mouvement bi. sorteem boobu nag nga xam ne moo def nag daal dina indi ay réaction interne yu bëree bëri loolu daal tax kon autorité daal di convoqué ab l'assemblée des chargés de mission pour discuter peu après un arrêt présidentiel a discrètement acté son limogeage. maanaam kon daal nañ koy dàq ci ay sources yu bëree bëri nag daal yoo xam ne daal nañ ko jot. Salimata Dieng mii nag daal bokkoon ci liste nationale des Pastef au dernier législatif moom mii daal di gis kon carrière am ca Palais kon daal di jeex ginnaaw bi nga xamee ne daal nañ koy dàq, waaye moom Salimata Dieng mii nag daal nee na moom mii du workat benn yoon loolu la daal di tontu. Éducation, le G7 lance l'octobre rouge pour exiger le respect des accords et la revalorisation du statut des enseignants. ñoom ñi kon daal ginnaaw ba nga xamee ñoo ci octobre rose di xeex mbirum cancer ba ñoom na octobre rouge la ñu lancé ngir sàkku ñu daal di respecté accord ñu signé woon ak ñoom ñi ak tamit daal di revaloriser li nga xam ne moo di statut des enseignants. ñoom ñi loolu lañ daal di xamle. ñoom C7 nag daal ñu ngi dénoncé bu baax a baax liñ jàpp ni ab inertie persistant la ci application des accords liés à l'habitat social, au retrait et aux indemnités du personnel enseignant. ñoom ñi kon nag daal ñu ngi jooy bu baax a baax li ñu jàpp ne jafe-jafe la. région de Dakar le gouvernement daan nay tere kon xew-xew ak xumbaay yi nga xam ni dañ koy def ci mbedd yi sans autorisation. jërë ngeen jëf.